travail, je vais faire plus sans doute, terre et gelée, je vais se voir parité la son vol, je vais se voir très bien, je vais se voir. Je me voyais pour ça. Man, I am duty at the end of the road, man, Shana Shasat, mon fils, mon père, mon fils, mon halal. Amul ben talib bu mu nek extérieur wala sénégal ni baxul sama bañ ak atiya wala ñëw na sama fekk ñu mëni la ma soxla man cheikh cheikh sa borom ko doy lool bañ nak ba sama ay programme yu may organiser sama bop sama duma def carte soutien invitation d'honneur kessa la def nak man cheikh cheikh sa bla doy lool té fassiyé na nak ak ay partenaire té diko dimbalé di ñaan yalla subhanahu cheikh cheikh sa bu pour lepp lu jëm ci walu développement rek ak lu mu mënti doon té aramu mu neex yalla man dina ko def té ma ngi ñaan yalla ci barké sax yu tan di nek fi ak ci barké talibé yi ngeen ñaanal ko bi moy yéne ci tarikh chaalla cheikh sabbu yalla mo ci kenn faqastal ndax bima amé juroom ñaari at la ko ñaanal la ñaan cheikh sabbu mu bolé ko ci ay sëtam yi ni ki koy yi ngay liggéeyal tamit bima démé ba ab 19 ans ci la créé mouvement ansar muy 2004 ñi ngi sant yalla ñi ngi ci 2014 le 4 janvier 2004 la ko créé tay le 5 janvier 2014 kon muy kéro ak toplen té 10 ans yi muy suñu anniversaire muy tay ñi ngi tax tamit aduna amul hasard 10 ans yi dafa topé jallu cheikh adrabi dem parce que demb la 4 janvier mais nak tay ci fas fat nak sa lu cheikh sabbu té fi le cheikh Adrami doon def jàng yi tey fii la ngay fété kon comme buñ doon fête anniversaire rek dañuy jël gâteau yi suñu nekk dañuy joyeux anniversaire man dama bëgg ñu taxawaat la benn 5 minutes rek dama ko ñaan ñëpp tàmbale ko si sama yéen bi ma jur di soxna Ndey Fall taxaw benn 5 minutes ndax ñun Cheikh Cheikh Sadd la ñu doyloo moo nekk suñu xol moo fekk suñu bëkk ñu gën a xamal rek Cheikh la Cheikh Sadd bu sant nañu la fii si Sénégal yaa fi def lu ñu naan ak doy waar ndax ñu fi ñëw benn sëriñ moo nekk sab chérie bi chérie bi moo mën a ñu toog ndax duguma leen sama ndax sant sant waaw bismillah def ñu di jaax Cheikh la Cheikh Sadd bu sant nañu la fii si Sénégal ndax ñu Cheikh la Cheikh Sadd bu sant Santo, Santo.
I'm not a man of power.